أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من لا نبي بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñu ngi leen di nuyu bu baax waaye di sant yàlla mi nga xamante ni moom moo ñu may ñu mun a amal jotaay bi ak ki nga xamante ni moom mooy Seyda muy suñu jotaay bi nga xamante ni moom mooy émission bi nga xamante ni moom mooy pencum laayante biir macha allah tabaraka rahman boobu ba tey ñi nga amoon yéene taseeg moom waaye xam ngeen rek ñu ngi ko xamee jot moom moo xawta am ñii noonu ñu am contentement bu mag nag si bi ñu yàlla yombalee ñu mun a tase ak moom incha allah ñu am yéene tey waxtaan ak moom waxtaan boo xamante ni xam naa ni ñëpp dinañ ko ittewoo ndax am solo gi nga xamante ni ñu ngi koy séntu ni dina am solo bu baax a baax di ñaan yàlla Seyda yàlla ko yàlla dëgëral làmmiñam te leeral ko ba mun a jottali lim fi am yéene jottali ko. thème bi nga xamante ni nag ñi am yéene pour mu waxtaan ko ñun tey moom mooy borom kër yi nga xamante ni dañoo xaw a daw seeni responsabilité si biir kër yi si biir soxna yeeg njaboot gi yor geeg lépp xaw a mel ni daal ñoom ñu jël retraite si wàllu responsabilité bi nga xamante ni yàlla subhanahu wa taala teg na ko si seen loos ndax xam nga ni góor moom la yàlla wax ni mooy dundal mooy woddu mooy faj mooy dëkkal mooy dëkkoo mi ngi noonu ñoo xaw a mel ni nag liñ ci seetlu mooy góor ñi dañ see xaw a bàyyeeku loo sax loo tax tey ñu bëggoon ànd ak Seyda pour mu indi ñu tam boobu incha allah taala ñu bàyyi mu commencé yal na ko yàlla dëgëral te leeral làmmiñam bu baax a baax Seyda ñu lay wax bismillah. alhamdulillahi waxda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. ñi ngi nuyu ñi nga xam ne ñoom lañu toogal di njëkkee ci nuyoo bi Seyda Absa Sawda di ko ñaanal jàmm ak wér-gu-yaram waaye jéego yi mu dox ba yegsi fii yàlla suñu boroom bindal ko ay tuyaaba. di nuyu Amir Serigne mi nekk ci buumu xarala gi yàlla suñ boroom dolli ko wér te kàttanal ko. waaye ñi ngi nuyu ñi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel émission bi jàkkaarloo ak ñun ñu bokk di taataan wala sax ñuy weccoonte ay xalaat ci suñu dund gi nga xam ne luñ ci waxit du jeex. waaye doomu aadama dafa amul lu dul loolu ñu bokk di waxtaane suñu dund ndax dund gi bis bu ñëw duutu dellu si te loo xës ba jàll rek jeex na. imma ngay sant yàlla ca lu baax la nga def ba mu dem te nga bëgg lu bari lu mel noonu imma nga toog di réccu ci safaan bi nga xam ne def nga ko. moo tax jëf joo gis rek boo demee bay jëf rek gëmal ne jëf ji dafa war a baax ndax day dem te du dellu si. naka noonu wax moo tax ci biir dund gi loolu mu nga xam ne mooy tomb bi nga xam ne ci lañ bëgg a wax nekkin bi nga xam ne góor ñi dañ ko nekk ak jigéen ñi ci biir kër yi dañ ciy dégg safaan yu baree bari yoo xam ne wuute na ak liñ leen yan ci seenum ndodd ñu gis ne ñu bari dañu ko bàyyi muy responsabilité yi nga xam ne yàlla jël na ko teg ko ci sa loos yow la war. tey bu ñu demee ci lan lañu war a njëkk a def ci point ban moo war a njëkk a juddoo ci kër gi rek dangay wax ne ataat bil maaruf. nit ñi kat dañoo war a rafetalante ci seenu dund ñoom ñëpp muy góor gi di jigéen ji. nit ki tamit jëflante yi dafa war a rafet ci seenu dund yéen ñaar ñëpp waaye surtout nag góor ci boppam moo war a bàyyi xel ne moom kër gi fonctionnement bi fi nekk moom la war. jigéen moom dafa ñëw ngir ñu indi ko moom mu kaadare ko téyel ko wàññi li nga xam ne mooy métit yeeg tartar yi mu li war a nekk ci biir kër gi moom buy dem moom la koy bàyyeel waaye lay ne ca bitti nag muy wuti ba ak indi ba ak na mu koy amee ak ndax
sell na ca na ko yàlla bëggee moom loola moom la concerné waaye ki ci biir moom tamit jëflante bi ci biir kër gi ak téyeeg njaboot gi ak téye li nga xamante ne mooy alalam yar ci njaboot gi bàyyi ko xel moom tamit ba bu ñëwee mën a dallu ci yow loolu yépp jigéen la war. kon bu ñu gisee ne société bi tey ñu baree bari muy jigéen ñi problème yi kese moo am ci biir kër yi te problème yi li ko indi mooy xëy war a lekk te gisoo ko la joxob dépense. problème yi li ko indi mooy xëy war a toog normal ci sa kër te doo fa mën a toog ndax boo fa toogee léegi ñu fayeeku la lu yaas te doo ko am. war a xëy yóbbu sa njaboot ci école ba te amoo loo leen paasale. war a xëy mu yóbbaale ay bouteille yooyu ñuy def te yow amoo ko moo tax jigéen ñi tamit obligé wu génn dem uti te loola bu fekkonte ne tey góor gi yow moom xam nga sa droit muy finance bi la yàlla teg muy joxe lépp loo xam ne ay droit la ci kër gi lu jëm ci lekk gi lu jëm ci njaboot gi lu jëm ci luyaas bi lu jëm ci wodd gi lu jëm ci defar gi ci xam ne moo nekk ci biir kër gi lépp yow la ko yàlla jox yow nga war koo jox jigéen ji ba jigéen ji mën koo récupérer nag toog loolu bu amoon am na ñenn ci jigéen ñi nga xam ne jigéen ñu baax lañ duñ génn yàlla xam na ne am na ñooy romb fii ci mbedd yi amuñu habitude nekk ci mbedd wala ñuy liggéeyal kenn yenn saay ab jéeg jóge këram ñoo di liggéeyal nit di ko financé appartement pour delluwaat ci njaboot ga da ngay xam ne kii lii muy def mënu ko waaye amul pexe mu génn minaas ak kër minaas ak geneen kër doog a dem toog ci kër ndax loolee ca lay sukkandiku ba man caa am liibarub ceeb bu mu toggal waa këram. mbaa yéen ngeen ne yéen góor ñi jigéen yow mën ngaa jóg ne man tey joxewuma dépense waaye gis nga jigéen mënta toog te toggul lekk jox njabootam. toog nii rek xale yi wër ko mu ne lee tey añ amul mën na toog di leen xool loolu jigéen attanu ko ndax mënu ko bindee wuñ ko loolu du mbiram waaye kan moo waroon a joxe loolu muy góor. tey góor xëy am fit wu toll ne nga ne ko ah balaa ngaa dem bul fàtte dépense bi mën a la yoruma ko soo mënee nga lijjanti damay laaj jigéen jooji nga xamante ne moom ak oyofam googu mu nekk ndeysaan ak néew doole gi nga xam ne am na ko yow nga bàyyee ko loolu ne ko demal lijjanti ji ak gàtt xel ga ca moom ak nëbb gi nga xam ne war nañ ko koo nëbb diineem may ko muy génn diineem may ko kàddoom di génn mbaa yaramam mbaa muy wax ak keneen wala muy jëflante geneen góor gu dul yow nga bàyyee ko loolu mu dem di ko defi feneen ba leneen fekk ko ca te loola mën naa indi conséquences yu baree bari boo ko gisee tey ci jigéen ñi taxawaalu jigéen ñi génn ci marché yi jigéen ñi yalwaan jigéen ñi liggéey jigéen ñi dem bay fóot ndeysaan di fóotal ñoo xam ne sax seeni doom lañ lépp rek ngir bëgg indi dund gi ci kër gi yow nga dem feneen nag li ci gën a métti mooy yow kii tax ngay dem di uti moom ma nga wut feneen toog fa nag moom di matal foofa dépense ba mu mat ak ya nga xam ne moo fa war a am yépp yow mu takk la indi la am ak yow juróom benni doom bàyyi la ngay débrouiller loolu góor ñi teguñu ko fenn àqi kese la waaye àq yooyu dem na ba tey naawal xel yi jigéen ñu bari àq yooyu dem na ba ku ci tas doo nangoo amaat beneen jëkkër da ngay toog di liggéey uti sa place boo nee sëy ñu ne déedéet man bëgguma sëy te moo ne boo tasoon sax ci koo xam ne juróom benn doom la am da nga war a amaat boroom kër ngir sàmm sa bopp feggal sa bopp ci musiba yi nga xam ne ñu ngi koy dégg ci jigéen ñi tey jii loo leen dégg ne jigéen def na ko ak keneen yëg leen ne rek responsabilité góor ga nga xam ne moo ko takk moo nekk moo ko yóbbee loolu kon loolu tamit war nañ ko bàyyi xel te yëg ne jigéen ñi dañoo sonn jigéen ñi jaay boo duggee ci oto di dem lu mel ne marché wala fajar oto yi jigéen ñi kese nga ci seen boo wàññee benn jigéen benn góor boo nee ñaar du ñett mukk te dañ ne yàlla suñu borom subhanahu wa taala ne ñoom dañu war a toog ci seen kër yi ngeen dem uti di ñu jox yéen ngeen tasee ñoom tëdd ci seen kër yi yéen góor ñi jigéen ñi génn di dem di uti moo tax société bi mel nii loolu leen fi dégg rek koo dégg mu def jéyee muy jigéen rek na nga xalaat na borom këram bañ ko jox responsabilité am da koo daw moo waral jigéen ja toll foofu waaye jigéen ñi tamit buñ leen dee wax foofu mooy loolu wërta tax nga jaay sa bopp loolu wërta tax nga mooy yàlla loolu wërta tax nga dem bokk ci beneen groupe boo xamante ne yow foofu du woon sa mbir te tey yaa ngi ko def loolu warul tax nga génn sa cadre yaay bi nga doon ak responsabilité bi royukaay bi nga nekk ba tax nga def bu def loolu nga xam ne yow lañ koy marqueel waaye duñ ko marqueel góor gi nañu bàyyi xel ne li ñuy jëf ci ñun lay delluwaat waaye du dellu ci góor gi góor gi ña cay dellu mooy ña ko jege ñi xam ak dëkkandoo yi waaye li ne ci biir kër gi wallahi li ne ci bitti dong la ñuy gis waaye li sabab la ca bitti duñ ko wax góor ñi bu ñuy nettali li sama soxna def dañuy wax la nga mujjee def moom la ñuy nettali waaye lam def moom ba tax nga def loola doo ko nettali te ñoo ngay nettali buñ ko xamoon di leen xam ne yow mii góor gi moo def erreur
kon loolu tamit bokk na ci li jigéen ñi di muñ ci biir kër yi, ndax wax ja ca boppam du matale. waaye man ci sama jëm bopp maay def ne sëy bii ma dugg de jaamu yàlla la, ak muñ rek moo ma ci war. te dina métti lool nag, waaye lu mu métti métti dinaa ko muñ ngir jëmmi suñ borom subhanahu wa taala. te yàlla ba muy tàggat jigéen def na ci moom muñukaay goo xam ne am na yoo xam ne ñun ñu attan ko buñ ko tegoon góor attanu ko. góor tey jii bu ñëwoon nekk ci sa beneen moroomu góor rek mu fekk la fa ngay wax ak moom rek, kooku problème bu rëy lay jur ci biir sëy, mën naa tas sëy bi. te fekk na yow tamit bett nga kooku jigéen ba tàyyi, waaye loola tasul sëb sëy. te bu subaak jàmm mën ngaa dem ba génn ci ba àndaat ak moom ci jàmm, fàttalam defoon démb. te loolu yëpp xolub jigéen moo koy attan, waaye loola ca boppam danga koy jëflanteeg jigéen góor goo xam ne ku ragal yàlla la. mbir mi li muy rëy rëy li wax ji bari bari dañoo ragalul suñu borom, ragaluñ yàlla ci li ñuy def. ndax nit koo xam ne yaa ngi jëf te li ngay jëf nga njëkk cee sédd sa boroom, ëllëg bu may atte lan laay wax, njaalo bii ma def ak jabari jàmbur lan la may ñëwal, dépense bii ma lànk ba sama jabar dem mooy yàlla man lan laa ci am, sama njaboot gii ma sànni dem feneen di fa gole yàbbi bàyyi leen te mu leer ma ne ñu man am naa ko foofa, te fii ma tëdd nii ñu ma ciy defal lu ma neex, may lekk ba suur di tëdd fu neex di nooyi lu neex di sañse bàyyi sama jabar. loolu léegi nga xam ne mooy sa responsabilité foo ko bàyyi. am na tey góor ñoo xamante ne bii seeni kër duñ fa joxe dépense, waaye balaa ñoo ñëw ñi ngi ci place yi nga xam ne ñooy togg reer yeeg yooyu, ñu reer ba suur, reere seeni ginaar mbaa dibi mbaa loo xamante ne rek lu neex lay doon teg seeni boisson naan ba yàlla jàmmal lekk ba suur, ñëw ne fugum na fas sa kanam wàccee wàlle ko ci kër gi. ki nga bàyyi ci kër gi joxoo ko dépense, xamoo nu mu def ba ndékki, xamoo nu mu def ba reer, xamoo nu mu def ba tëral ay doomam. nga ñëw nag nekkaat ci kawam nag fas yéene gën a troublé waat, buy wax nga di ko ramasse ak di ko jànni. loolu yëpp doole ji nga xam ne yàlla dénk na la ko, wala nga séq ko jigéen joo xam ne yàlla dimbali na ko muñ kat la te bëggul ko ko xamal, noppi rek lay féete woo. soo ñëwee jàmm ngay fekk ci kër gi, yow li ngay indi ci kër gi sax yow soo ñëwee moom mooy sukkaat di la jéggulu. da ngay tëdd ci kaw lal bi moom mu wàcc ci suuf na la man ndegam li ma def ci suba moo tax te tey jii dépense bi ma la doon laaj joxoo ma ko, waaye lépp lijjanti naa ko na lépp jeex, ndax man bëgguma lu dul jàmm. loola yow góor te fekk ne loolu nga ko def noonu jaaduwul de, waaye moom ci boppam moo mënta dund ay meroo ak jëflante yu ñaaw yoo xam ne ci biir kër gi lay nekk te amul lu dul yow. yaa signé ca kër baayam yónnee say nit, ay góor ñi di leen fàttaliku bis boobu. yow bi ngay ñëw nit ki fekkoo ko ci mbedd ci kër nga ko fekkoo ko muy taxawaalu da nga ko fekk ca luppug ndeyam. nga wax yónnee say nit, yónnee say oto, ñu takk bagage sa yépp sëf jëmale. oto yi départ ñu wàccee ko guddi ñëw jox la ko, nga dem ba yàgg nga ne ko fa tegg demaat ci li la neex utiwaat keneen nekkaat fa di defaat la soob. moom nga bàyyi ko muy dund ci tumuranke goo xam ne bu ko waxee papaam nga ne ko déedéet loolu amul de, moom ci boppam moo bëgg a soppeeku rek, moo bëgg a nang te li ngay wax dara du ci dëgg. ñu baree bari ci góor ñi yal nañ ma jéggal, waaye nag waxuñu ne ñëpp a bon de. yàlla suñ borom subhanahu wa taala am na góor ñoo xam ne macha allah ñu baax lañ, ñu rafeti jikko lañ, ñu rafet jëflante lañ, ñu dalal soxna yi lañ. tey gu jigéen joo gis mu dal mën a fexe bay wax ci yenn yi, góor gam yor moo ko may ak dal. góor mooy may jigéen dal, ndax moo koy yóbbu dalluwaay bu baax ba mu teg ko fa. te la koy dalal mooy matale sa responsabilité yi la yàlla teg. bu luyaas bi ñëwee nga fay, bu courant bi dikkee nga fay, bu lekk gi muy dépense bi nga joxe, xale yi yaa ngi leen di saytu, moom ci boppam bu feebaree nga faj ko. te tey am na ñoo xamante ne bii doom yi xëy na buñ la sànnee 4 téeméer yoo ndugge, yow feebar baag doom jaag lépp ca biir 2000 francs yooyu la yem, dutoo ci nangu dara. mu tëdd ci lal feebar, yor ay kayitam di sarxu nii, wala sax ñu jël affiche dugal ci benn groupe naan diw sàngam moom la ñuy dajaleel. te kañuy dajalee boroom këram a ngay takk keneen, mbaa muy golo yaabe mbaa mu nekk ca la ko neex. te teewul ne yow la ñu rëkk foofu ci say morom, te amul benn jigéen boo xam ne bëgg na moromum jigéen xamal ko lam nekk. waaye amul pexe day toog ba dee déedéet, il faut ay mbokki jullitam dimbali ko. kon loolu yi ngeen di gis mbokki jullit yi muy ordonnance yi ñuy sàkkoo ndimbal, lu mel ne social, nga dem ba sa soxna tey bu ñuy joxe ñun yére social yi dañuy dem ci benn jigéen wala kër googu nit ñi dañuy fóot di xaar mu wow. te bu leen ko werante, ab àll la. bañ demee dañ leen a fekk ku ne fóotal sa doom, laxas ko morso, ñu ngi toog ci naaju di waxtaan ñoom pour li ñu yor ñoom wow. kere juróom benn saako yi ñu fa wàccee ñoom sax gëmuñu ko, dañoo dem ba duñu gunge, defe na ñun dañuy wàññeekuwaat di waxaat ci saako yi. kooku dab la ne la ah waaw soxna si lii lépp fi lañ koy bàyyi, ñun ñoo ko moom. ñu ne ko yéen a ko moom, ñu ne waa lii ñu ne seen mbokki julli ñan la ñu ne ñooñu jëru xam, ñaanal leen rek. kon mooy ñi nga xam ne
bàyyi nañ xel ñi añ te duñ reer, ñi reer te duñ ndékki, ñi toog gi tëdd ci daggitu matelas ba mu seey. dem nañ ci ndaw soo xamante ne matelas bi daa jeex tàkk waaye da ko dajale daggit yi xool ko di ci tëral boppam, jël sax ndeysaan bi ñëwee ñoo ngi fekk mu lal ci dorob bu weex. moo ko dorob boobu moom fan lay lale, waaye ma ngay def yëfi jigéenam. moo tax yow mi nga xam ne yaa ngi ci biir clim bi mbaa ventilo bi, fàttalikul baax sa mbokk jigéen moom mi nga xam ne ka mu yor daa daw ay responsabilité am. fàttalikul bu baax ne am na ñoo xam ne mëneewul ñaan nañ ci biir kër yi, ñooñu ñooy faqir yi gën a mag ci ñu ñàkk ñi. ndax ki nga xam ne moom mbubum sutura la am, ku ko seen defe ne du jeexal te yorul ñaar fukk yoo xamante ne yeewoo wàll na ko te mu ngi ci biir kër gi. te yow bu la rombee yow moom i doo ko mën a xam. yow fàttalikul yow mi teg macha allah say tarmusi rafet kafe ga doy sëkk mburu ma di jëla, xamal ne sa moroom a ngi toog uuf doomam di gone gi ci boppam di jooyi xiif, amul sa xaaju mburu bu mu ko jox. mi ngi xool ba xam nan lay def ba togg ab sombi pour joxe ko. moo tax am na koo xam ne jigéen la, yal na ko yàlla yërëm, ku ñu xam la, ndeysaan soxna la woon su baax, yal na yàlla xare ko aljanna. gone la nag, nekkul bi muy gaañu mag. juróom benni buntu kër yoo xam ne da koo tànnoon, jaaykatub cuuraay la doonoon, waaye nee na ñooñu moo leen daa dundal. ñun nit ñi biñ ko xamee ak jëkkër ji mooy bis bi mu faatoo bañ koy denc ji. ku ñëw rek yuux di jigéen ah man de sama dal ga ma amoon duutuma ko am ndax diw mii moo ma daa jox dépense ba ni mu fiy jógee. ku ñëw ne ko ak nga ne boroom kër bi ñëw woote, yow mii mu ne ko waaw, waaye kañ la ko daa joxe ndax moom daa mu ne ko moom bu ma saana julli fajar ba pare ñun ñëpp a ngi taxaw, day dox ba ci 30 bi rek mu taxaw fi juróom benn lettre yi ku ne ñëw jël. ndeysaan ñaari doom la fi bàyyi. biñ koy denc ba jëkkër ji ne moom mënta dem tiim ko denc ko, day toog doom ju jigéen ji moom mi ngi wër rek ndax yaayam rek la xam. kum ne yun na nii rek ne la sama yaay ñëwagul, jógeegul hôpital ba tey doo leen ko jëli, nit ñi ñëw nañ lu xew fii. xool leen jooju doom tey ka muy wër kan la, dem na te duutu dellu si. te moo ne ay rekk yaayam ñu ngi ci biir dëj bi. waaye loolee muy tong-tong yi noonu yi kooku mooy bëtu bi yaay bi mu ñàkk te duutu ko gisati. nga jàpp koo kii tey bàyyi ko mu ànd ak moom dem ci kër goo xamante ne du kër baayam, yow mi baayam nga fàtte ko. débrouiller ba mu fay dund ak mettit ya mu fay dund yooyu jigéen nga takkaat keneen indi ci biir kër gi mu yor ko di ko mettital ba keroog muy màgg bay xam ne ndeysaan nekk ab mbindaanam boo xam ne moom lay jël. kooka mooy togg mooy yekk ndax yaayam faatu na, amatul ku koy garanti ci lenn, te lu mu wax baayam na li sa tànta wax mooy dëgg. mbokk yi ngeen di bàyyi xel doom yooyu ñu leen bàyyeel te seeni yaay dem. ngeen yor leen ci biir kër gi, ngeen war a jëflanteeg ñoom jëflante yu rafet. adduna du kër de waaye lu mat a sédd la. te doom yooyu dañuy màgg, ñoo màgg tey jii am ñenn ñoo xam dañoo dem ba iñaan bëggatuñoo gis lu bokk ci ñoom ci seen famille. ndax lan mettit yu ñu dund ci biir seenu jaar-jaar ba ñu màggee yàlla war sëggal leen mbooleem lu jigéen dund ci biir kër muñ ko, munoo fexe ba du yegsiwaat ci ay doomam. il faut bu ñu waree tekki dañuy tekkiwaat ba nga gis ko. tey jii boo fa demee xale ya ca boppam ña fa nekkoon ñépp ñoo leen yor te ñaari xale dong leen, góor ak jigéen. bu ñu gaaree seen oto yi kër gi ñu nekkoon kër bañ koy miraat dañ leen a ñun bàyyee nañ leen suñu wàll. ndax suñu yaay daana ko wax, daa wax naan bu leen di bàyyi xel seen kër baay gi dee leen jënd kër ba pàkk ba mu ñu jëndaloon ñun moom lañ tabax tey ba man faa dem. ñoom ñaari ñoo fa dëkk ak seen maam, bàyyee leen kër googu tey bañ koy wax dane ñoom bàyyee nañ leen seen wàll. xool ngeen googi loolu mu ji ci biir boppi doom yi avant muy dem. loolu muy jigéen. jigéen day waxtaan ak njabootam di leen dénk jëflante yu rafet. bu fi jógee mukk ñu soppeeku. lañ lay nit la muy gëne doomu aadama buy dee sax du ko summi, da koy yóbbaale. métit ya di ca topp ak jooy yi ku ne naan mënoon na fee nekk fekk paase na ba mu fi nekkee kenn faalewu. lu ñu masaane yëkkati ñu ne kii daa bon, lu mu mas a def nga ne dee tam fekk na moo gën ci kër gi. kooku branche boobu fàq ci biir kër googu dafa mel ne lu fay. am na jigéen ñoo xam ne bu ñu yëkkati ko ci kër yi faat kër googu day fay, góor googu duutu amati fenn fu muy taxaw ndax fa mu taxawoon ak fa mu nekkoon ak fa mu tolloon ci moom. te góor ñi li xew ci biir kër yi dëgg ci wàllu jëflante ci njaboot gi ñu fi bàyyi, wala yow nga dem ci beneen soxna am ko fi yooyu noonu nga xam ne day sew sawaan ñu koy def xale bi sax doo ko may fu mu ñëwee ne la papa lii ak laa amoo ci loo ci seetlu ndax soo ñëwee fekk nga ko mu tëdd wala balaa yeewu mu naaj. lañ koy sëf ci wàllum liggéey na góor ñi di bàyyi xel seen doomi jiit la yooyu ci biir kër yi, di xool fi ñuy tëdd, di xool seeni néeg,
di xool ni ñuy soloo, di xool seenu njàng, di dem ba yàgg nga waññeeku ci sa kër xool sa doom ji heure ndékki nga ne maa ngi dem ba mu neex la nga retourner ak sa oto ñëw xool ba xam ni ñu koy def. boo ñëwee da nga fa fekk loo xam ne du la neex te xale ba du ko mën a wax. souffrance yooyu ñuy dund mooy bonal xolu nit ba bu màggee duutu bëgg sax ay waajuram, te loolu yëpp ci jëflante bi ci biir kër gi ci la bokk. loolu nag li koy ëmb mooy bu ñu bëggoon mu rafet tey mooy yarub lislaam. waaw yarub lislaam boobu nag ñu la doon tënk moom lañ tinki nag. nit ñi jàngatuñ li leen di jariñ, waxtaanatuñ ci li leen di jariñ, nurootuñ li leen di jariñ, dëgguñu seen tànk ci li leen di jariñ, waaye li leen di fëkk nag ndeysaan moom lañ seen defe ne baax na ba pare nag dañ leen koo rafetalal mel ne ku leen ci defal li yàlla wax te fekk na amu ca. loolee nag dañoo war a arrière nag xam ne ñun ay jullit lañ, amuñu lu dul téere bi yàlla bi muy alxuraan ak sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. jigéen ñu njëkk ña am na jigéen joo xam ne bi mu ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu ko laaj, man de yonent bi damaa nekk sama kër waaye sama borom kër daa amul dara, man nag maa féetewoo man di liggéey yor li ci kër gi lépp, te man ñii di dem ci xare bi nii di ànd ak yéen yool boobu ñuy am man moom laa bëgg am, te man yu man ci kër gi rek laa nekk. mu ne ko yow moom mi ne ci kër gi yor sa bopp yor sa njaboot di financé ci ñoom ndax ñàkk bu ko sa jëkkër ñàkk yaak ñi dem ci xare bi yéen a yam. nee na ko yool boobee ngay am ñoom tamit moom la ñuy am, ndax dëgg la mooy jigéen sëy bi mooy xare bi loolu la am. ci la mën a tàggatee doomu aadama, ci la mën a jàngalee muñ, ci la mën a dugal ay doomam ci diine, ci la leen mën a def ay personnalité, te loolu ab liggéey la boo xëyee yaa ngi ci. nooy def ba ñu nekki, nooy def ba ñu julli, nooy def ba ñu julli fajar, nooy def ba waxtu yi ñu tàmm ko ba ñoom ñëpp bu jotee aajowu soññee. bu ñu màggee kër gi ci boppam ñëppay julli, koo gis yëre yi yiw lay sol bu dee jigéen, bu dee góor a ma nga saxalub sikki mam di dund ci sunna macha allah doo ko soññ ci daray diine ndax lan bi mu nekkee xale nga ci nekkoon. waaye tey jigéen ñu bari foofu base boobu suñ ci toll ña nga ca waxi adduna yi, moo ma fi bàyyeeg moo takk diw ak doomi diw la gën a faaleeg man de léegi dama lijjantiwul ak abandonné ma neccal góor ga di ngar ngari ba sa doom ya yow yar ba nga leen waroon a yar paase na te bis bu dem wàññeeku na. dund gi saa boo xëyee bis dem, waaye bis boobu ci dund gi la bokk. boo waree am ñeent fukki at yëgal na bis boobu wàññeeku na ca manqué na ma ngay dem te du wëlbatikuwaat di ñëwaat fa mu toogoon déedéet lu dem dootu dellu si. kon nañ góorgóorlu bu baax jël suñu xel yi def ko ci suñu njaboot ku ci yàlla may nga am njaboot te sa borom kër nekk ku doy waar, ku daw ay responsabilité, ku fonkul njabootam, ku leen surveillé wul lijjantiwul ñu baax wala ñu bon. am na góor ñoo xam ne njaboot gu baax ak gu bon ñoom seen yoon nekku ci bala ñu koo xam mu màgg. boo nekkee yaay joo xam dangaa oyof nag moom oyofum xel ñàkkum xel tekki jël sa lépp wékku ko ci góor yow na la leen résultat ba sa moroomi jigéen ñee am doo ko am. léegi jigéen ñi dañoo ñi ngi soppeeku de, ndax daw nañoo daw ba nurootuñ nit ki ñuy daw di ko ak ki du nangoo taxaw. daw nañoo muñ ba defe ne muñ gi daa jeex, déedéet dañoo ñëwaat na retourné waat toogaat ci keppaaru muñ gi uuf seen njaboot uufal ko seen bopp. ndaxte ku liggéey yàlla moo lay fayal boppam. lu waaye def sa bopp. ni nga def ba dem jël sa palaat teg fa ñetti jën laa la wax di ko jaay ba am ci aw ñeen fukk ñoo toggee ko sombi mu leew la doom mu ñu naan ko tëdd. loola jigéen ci boppam bu ko dee def te du bàyyi xel dara loo xamante ne ña ngi ko koy def waaye jëmmi yàlla moo tax ma sonn ci suñ borom moo lay kaadareel ñooñu. yàlla nag mooy baaxal mooy yar mooy soppi tamit fi ne loo ko bëgg-bëgg tamit te soppilu la loola doo mën a fexe ba mu soppeeku. waaye jigéen ñi nañuy julli di ñaanal seen borom kër yi. bu la yàlla booleeg nit te mënoo taqalikoo ak moom te li muy def neexu la dee ko booleeg suñ borom subhanahu wa taala mu di ko jàppale yàlla gindi ko wëlbati ko ci njabootam nangul ko responsabilité bi ubbil ko ay buntu ndax loolu bokk na ci li lay dimbali nga mën a nekk conseiller tranquille. waaye sa bàyyee nga nële waaye du nit ku baax boo rombee yow nga tabax sa doom ba mu baax lu mu baax kookaa mën a nekk baayam. amul keneen koo xam ne mën naa nekk baayam. moo tax boo dajee ku doy waar ku dul julli koo xam ne fonkul ay julleem diine ji macha allah lim ci wax bariwul yow tamit bañ la indee lay sa mission ci moom mooy nga fexe ba naxal ko ba fexewaat ba delloosi ko ci biir ba muy jaamu yàlla ci jaamu yàlla goo xamante ne teg na ko ci yoon. loola koo koy defal yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo lay fayal boppam. am na ñoo xam ne ku leen téye woon jéggal leen bañ a xool li ñuy def takk sëb sër yor sa kër bu yàggee da nga leen yoraale ndax ñu ñuy yor lañ. dafa am ci góor ñi ñoo xam ne dañ leen yor mënuñoo yor ñoom. am na ci góor ñi ñoo xam ne jigéen ñi yor ñoo leen di yor ci seeni xelaat ak seeni xel ak seeni moyen ak seen yi nga xam ne mën nañ koo lijjanti ñoo leen sut ci wàllum xel sax
da ngay gis ne am na góor ñoo xam ne seeni soxnaa leen sut te ñooñu dañ ne yar boobu nga leen yar loolu yàlla moo la ko nattoo ndax suñ borom dafay def yenn saa yi nga dugg ci kër madame dong mooy fayeeku monsieur moom mënut a fexe ba am te takk na la ba pare lan moo taxoon nga dugg ci moom diine ji rek nga gis moo taxoon nga dugg ca léegi diine jooju nga dugg yàlla may na la yow tamit yaa ngi ci kër gi balaa ngaa def fii sabilillah ci mbedd mi nga defee ko ci biir kër gi fexe ba gérer sa kër gérer sa borom kër te kenn du la xamal dara te dawalu fa dara kat mais lépp rek maa koy dawal ngir jëmmi yàlla mi ma xool ba gis ma maag sama borom kër mu di ma jox salaire 500 000 man war naa koo dimbali yiir ko ca loola ngir jëmmi yàlla mi ma ko may ne xawma kañ la koy nangu te yàlla mayewul lépp de lu mu la may am na lu tax kenn ku nekk dafa xool ci kër la ngay daj ba mu xam ne attan nga ko mu teg la ko kon bu ñu wëlbati ko xool ci xéewalam yi ñu may rek dañuy mën a muñ gi dee ko xool ci li la yàlla may fii doo xool li la yàlla may xañ ko keneen yow doo mën a yor mukk sa bopp fii ci àdduna kon yàlla nañu yàlla may jëkkër ju mën a dalal soxnaam ku mën a yor njabootam ku xam ak xam ku ragal yàlla ku sedd lu baree bari ci dénkaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam koo xam ne du xool koo xam ne du seet koo xam ne foo ko fekk moom mi ngi ñaan yàlla suñ borom subhanahu wa taala lépp lu ma am yàlla naa ko bokk ak sama njaboot waaye lépp lu ma am ci jàmm dinaa leen ko indil waaye lépp loo xam ne gis naa ko te doonul lu ma neex sax dinaa ko jëllale ndax jigéen noonu la ko yàlla suñ borom binde ku ko bëgg a yor da ngay mën a muñ ngay mën a muñ jigéen ku mënta muñ dëgg mënoo ko yor waaye góor ñi tamit nañu ragal yàlla ne lii ñuy def yépp ñoom la war mboolem bàkkaar bu jigéen ñi am ci mbedd yi mbaa nga di ko dégg ñi di ko def ci safaan bi ñoom nañ pare xam ne kenn du leen ci ëppale ndax ñoo yor soxna yi te nanguwuñ leen a jox seetuñu fu ñuy dem seetuñu nuñ ko amee seetuñu ba ma demee léegi fan ak fan nga jaar li nga indi ci kër gi jéemuñu koo saytu ñoom xamuñu foo ko jëlee te xam nañ ne loo man di def il faut nga def ay jéego ban jox la ko la nga def ban jox la ko góor laajatu ko moo tax góor fiiratu góor da daa fiir ba loo indi ci kër juróomi dërëm dina ko xam day kat yi fiiru góor ak gu jigéen sax bokkuñu demuñu sax bay séenante kon loolu moo waral lool suñu papa yi ak suñu yaay yi seenu bi yar nekkoon loo xam dañ koo fondé mu dëgër loolu moo nekk fii ne nii ci kër yi ba léegi ñun ñii ñañu jur ñooñu ay muñkat lañu woon waaye ay ñu nangu woon ay responsabilité lañu woon daawuñu fooyee seen tool yi ak seen sàq yi ak seenu dépense bi nekk ci biir kër gi waaye tey ba ñu fooyee dépense bi fooyee loolu yëpp ci biir ci leen jigéen ñi génn jigéen ñi nag buñ génnee ba tubaab yi ñëwee liñ njëkk a def mooy génnee jigéen ñi ci biir kër yi ndax yar bi tasaaroo te yar bu tasaaroo ci société ni ñuy def ñëpp kenn ku nekk fa nga koy tibbe loolu ñuy tibb di indi ci biir kër yi wala am na kër yu baax sax waaye da ngay gis ku tibb ñëw def ci te doo ko yëg li lay tibbloo mi ngi ci biir kër gi te doo ci man dara kon loola lañu war a rectifier waat dajalewaat ëtt yi dajalewaat njaboot gi toogaat di waxtaan sëriñ si di ubbil soxna yi ñuy waxtaan ak ñoom ci wàllum dépense ak wàllum njàng ak wàllum xale yi li nga xam ne moom la ñu yàlla sant ñu delloosiwaat xel yi te jigéen saa boo ko jàppalee ci njabootam mooy delloosi na xelam kon yal na yàlla suñu borom may képp ko xam ne fonk nga sa kër ak sa njaboot yal na la yàlla barkeel waaye képp kuy fowee sa kër ak sa njaboot yal na la yàlla dëpp ndax nekkoo ci loo xam ne lu jub la te yaa ngi yàq lu bari ci société bi asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Seyda xam naa ñu laaj la tuuti rek. góor gi nga xamante ni comme ñu ko waxee sànq dafa daw ay responsabilité ba pare loolu rek dèjà loolu rek defoo la. boobu ñëw ko nag dem takki keneen. dem takki keneen te yow ñi nga nekk si biir kër gi tey mënuloo leen dara mais bàyyi nga leen fa dem yow uti keneen góor tamit moom kooku moom loo koy dénk tamit nag. loolu tamit doy na waar de. maanaam ba tey soxna Sawda lépp rek ragal yàlla moo koy def ndax bu xalaatoon ne bis dina ñëw guddi gi njëkk ci bàmmeel mu xalaat ko wallaay du def loolu ndax loolu àq ju metti la ndax teg ko jigéen rek mooy teg nga ko fitna yow mataloo ba pare dem di jëlaat leneen di ca teg te loolu moo ëpp ci góor ñi liñ koy def li coow li bari bari ñu naan jigéen ñi wallaay liñ koy defee moo metti te ñoom ñu defee ne mettiwul seen devoir lañ ne yàlla moo leen wax ngeen takk ñaar ba ñett ba ñeent de waaye daf caa teg ne ku ci ku ko man mais ku ko man kooku ngeen fàtte ñoom dañ naan ñaareel kenn du ko man danga koy jéem rek waaw waaye du lu ñuy xaar ba man ko doog koo def déedéet defar rek waaw noo ko yore rek jigéen ñi dañuy wax dong du dem fenn boo takkeet mu toog mënatut a dem njabootam gi nu mu koy def nga dem làngi feneen
moo tax jigéen ji nee na man dama ëmb ba 10 sama jëkkër doog a takk ñaareel man ndeke lim may mere lépp ci biir jafte beeg ëmb bi yépp moom nee na mi ngi yor benn xaleem waaye man duma xool katu portable ma ñëw laaj ko sama benn xarit ne ko man sama jëkkër ji dafa soppeeku mu ne ma diw est-ce que kii nekkul di lijjanti ay ñaare mu ne ko yow kii fu mu koy teg kii kër baayam ku ne benn néeg nga yor di man benn néeg laa yor ñetti xale yoo xam ne kii am na 7 ans kii macha allah am na 3 ans kii am na 1 an léegi ñooñu noonu nga yor te nga xam ne man dama leen a waroon a beral seenum néeg sax ci suuf laay lal ñu tëdd kii bu takkee fu mu koy def mu dem takki jabar ne ko kooku ba ma ko takkee papa may na ma koo pare waaye nee na foofu la ma koy tegal mais finance boobu nga nekkee nag def sa finance bi fii matu mu ne man mii sama kayiti ordonnance sama kayiti analyse keroog ba muy maye ji 300 000 première cadeau man maa ngi tëdd fii benn kayit 10 000 francs dong laa soxla woon waaye awma ko yow góor lu tax li la sa jabar di laaj ci wàllum ordonnance te lim nekkee yéen ñaar ngeen bokkoon ko tamit sa wareef ñu laaj la nga ne awma génn dem joxe ji waat yéen góor ñi boo leen tëddee ba guddi dee leen xalaat loolu yi ngeen dëkke di def ci jigéen ñi waaye bàyyi nañ ak yàlla suñu borom subhanahu wa taala gis na lépp yàlla dina saafara lépp jigéen jooju dañ koy yëgal ne bu mënee defal boppam na dem lijjanti ji ay ordonnance am ndax bakkanam moo ca tegu moom day toog rek maa doom ji génn wala leneen lu la ca dalit moom boo pare mu dem takki wa ndegam bi ngay dund lay takki sàkkaa yow boo ko wanee ginnaaw ñooñu nekk ñu ci dara loo xam ne du neex borom bi la nit ki balaa ngaa dem fenn di fa def leneen fexeel ba ki nga bàyyi ginnaaw xolam sedd ak njabootam tegu ci bonne condition néewuñu nga am kër gu ne ŋàpp néewuñu nga jël nit ki sëf ko dooleem lu doon alal ak naan déedéet dañoo wax mboolem luy as dépasse nga fas ko yéene ba dara bis bu nekk dina am lu mu dem ba ca bitig ba mu jëli ko fa nit ku nekk dina am lu muy sutur la woo ci këram ba ko ca fekk respecté ko moo tax kii ba mu ñëwee ne man dañ maa takkal 2e femme waaye xam nga lu njëkk a defal 2e femme ba moom nangu te sëy si ndax xam na kër gi ñuy dund métti bi ci nekk ndax ci koñ bi la dëkk waaye nee na bi ma toogee 1 mois rek laa toog ñu defal ko matériel 1 200 000 man sëy naa fukki at ak juróom amaguma ko ba ma ko waxee dana ma kii xale la day doog a ñëw waaw yow mi nga xam ne mag la looy di yow mën ngaa mujj ndaxte xale moom boo ko takkee xam nga moroomam mi koy seet si mooy tax moo tax ma takk ko moo tax ma jënd ko nangam yow góor gi def loolu yaa gën a xam ne bu doon sa rakka nga jël sa oto dem fekki jëkkëram boo leen xeexul yéen ñaar da ngeen xuloo nga teg ko rek ki jàmbur góor ñi nekkuñu ci dëgg góor ñi ñenn ci ñoom dañuy def li leen neex nekk ci li leen neex ba pare nag boo waxee ñu ne yow waroo wax yow ki jiitu moom noppi lañ lay wax yow doo wax waaw dangaa commencé soppeekoon yow dangaa fiir rek moo tax ngay wax waaw ba ma takkee kii ba léegi amatoo jàmm waaye yow ni muy amee jàmm te nga jàdd sa carrière bi ba pare bëgg ñu wax la nga lank ne loolu kenn du ko tudd yaa ko gën a xam borom kër yi ñoo la gën a xam li ñu nekke ñenn ci ñoom ñu jubalul nag boo ko gisee da nga koy xam nit bu jubalul du mas a jubal mukk te ñàkk a jubal googu la suñ borom wax ne képp koo xam ne def nga ko yemal ci sa benn bi ndax ku jàdd ëllëg yomal xiyaama sa mbagg mi dina sutante ci kanamu borom bi ba mu leer ko ne kii kat ba mu nekkee àdduna yemalewul woon ay soxnaam nit ki nag day yemale alalam ci lépp lu mu am waaye xol bi nag moom ñun jigéen xam nañ ne léegi nit ñaa ngi yeewu ne xol moom am na ku ca ne waaye man na dama du nangoo nekk ci kër gi ba pare man ne man newuma ci xol bi déedéet dama du nangoo jël boobu place na ku nekk defee ne rek yaa nga ca ndax góor ñi moom boo defee loolu da ngay dee ñoom lijjanti woon ba xam yow yaa ngi fa ak naa booy wax ñu lay wax lu la naqari daal demaat ci keneen génn léegi woo ko ca des waaw tey dama guddi gi war naa kii nangam yow ngay naqarlu ànd ak fët-fët sa tension bi di jóg nga nekk di rey sa bopp ki jooy sa doom yi tiim la di la xool man maa ko du defal kenn damay famp sama kanam ba mu set ma julli samay waxtu yu juróom tàllal sama loxo yàlla moom gis na li sëñ bi def gis na li ma nekkee te xam na lim ko sant xam na lim ma sant waaye duma ko jéebaane te duma ko wax dinaa ko lal nag ci sama sijaada gi mu atte ma moom moo tax benn boroom xam-xam biñ ko laajee ne ko man de damaa muñ man ba sës man daal man damaa bëgg nga wax ma nan laa war a def ak sama borom kër mu ne ko demal ñaan yàlla mu atte leen bi mu ñaanee yàlla mu atte leen atte ba mooy nee na moom daa xëy rek ñu ne ko diw de daanu na tey ci fajar ñu ne daanu mu ne waaw lan moo ko daa mu ne da doon génn ci salle de bain bi rek far daanu moitié bi ndiggi li moo damm mënatut a jóg ndaw soosee mu doon jox ak ayam di ko jox ayit ki ci des ba mu amee 2 weer mu des yëkkateeg tëral la xëy na ko may ma sama baat góor ñu bis bu ne ñu def leen toroxal boo xam ne duñ ko nettali kenn yenn saa yi ñu yer jabar joo xam ne ci biir fi da leen di mbugal moo xam ne nii
yow aawa nga defa di tëbaki dal mbaa ñaareel ñetteel ba ñëw di ko won loo xam du ko masa wax ndax lan rus na sax yéen ñi nga xam ne yéen la fi bàyyi woon yéen a gën ci moom yéen a ko daa defal yéen a ko daa muñal mu bëgg a dellu si ci yéen waaye lépp lay jël na ko miix ci biir néeg bi te boo demee lu dee ca néeg ba moo ko fa def lépp loo xam ne góor danaan ko defal moom bu duggee ci néeg boobu moo koy defal boppam te teewul mi ngi noppi moo tax li ne ci biir lépp kenn mënu koo wax li ci système bi daal mooy bari lool looy noppi tey muñ te muñ gi di doon muñu yàlla te yàlla rek tax waaye góor ñi ko lijjanti liñ nekkee lépp sa carrière bépp la ñu yàq defal la nga doon soxna soo xam ne doo ma sa nekk exemple ndax dinañ la dugal ci bouton boo xam ne ku ko dégg du la nawloo génn nga ci carrière ñu ne kii ñii dañuy muñi kat macha allah ay nit lañ yoo xam ne ay exemple nga déedéet ndax saa boo tabbee ci kàmb rek yow génn nga ci exemple yow nit moom bu defee benn jéye ba muy faatu duñ ko fàtte kon moo tax jéye bu première boobu la ñuy bañ ku ko laal moo tax ñu naan leen muñ leen li ne ci góor ñi xam nañ ko du doxuñu ci seeni responsabilité jubalul ñenn ci ñoom bu la ko yàlla séddee nag muñ rek lañ la mën a wax ak toog ci sa kër res sa njaboot bañ ko woon ginnaaw waaye bu leen di bàyyi xale yi ngeen daal di mer dem bàyyi leen fa ñu dund yoo xam ne xale yoo xamante ne tey ñu ngi yàq seen carrière bëggatuñoo gis seen waajuru jigéen ndax métit yam leen dal ndax mënoon a muñ toog ba yàlla fekk la fa te foo dem da ngay muñ foo man di dem rek muñ dong moo fa nekk soxna Sawda Seyda xam naa pomme bi nañuy jeexale nga dénk mbokk bi rek moom maanaam dafa nekk kenn ci këram waaye daal dafa xaw a sàggan ba nga xamante ni xëy na li ko war yëpp ci diggante ma borom këram am na yu manqué ba borom këram dem takk keneen nag kooku ñëw nag moom di def moom macha allah di góorgóorlu bu baax ci ay wareefam ci wàllu sëyam macha allah foofu tamit soxna Sawda am na solo de yenn saa yi dafay dal jigéen xam yenn saa yi soo waxee ñun ñëpp nag dañuy wax nag te yàlla tax ndax sëy ku ciy wax it nag doo am looy jàdd ak looy faral bu dëgg amee danga koy wax mais am na ñenn ci suñu mbokki jigéen ñi ñooñu jar nañoo takkal keneen waaw imma nga doon koo xam ne ku bari jikko ku bari looy mer koo xamante ne bi macha allah li ngay gëstu maanaam dafa bari say wax it yi yemale woo ko sa responsabilité bi ci kër gi li nga ci war a def tuuti la ki nga nekkal di bàyyi rek di muñ nga naan man de li ma nekk sama kër amul problème ndax sama borom kër du wax dara gis nga du wax dara jooju noppeem jooju mooy lim lay bëgg a def dem uti keneen nag ñëw indi léegi nag bu indee keneen nag nga bëgg a commencé nag te yow fa nga yemoon di def te bëgg mu lay faale déedéet bis boo dul loo daawul def ba nit ñëw nga di ko def munoo am góor gu la ca defal benn point xanaa di la ree naan la waaw kay man sant naa yàlla ba ma amee ki ma bëggoon sa xol bi nag commencé na ci métti woo xam ne doo xam fu muy àkkee ji ndax dafa métti ñu jël sa moroomu jigéen teg ko ci sa kaw dafa métti lu mu def ñu apprécier ko dafa métti lu mu bëgg ñu jox ko dafa métti fu mu ne ko kaa ñu dem ñu ànd dem seen yoon waaye yow mënu ko ci yow ndax doonu woon sa programme daawoo ko def réfléchir woon sa xel mii ne man lii may def ndax mën naa continuer déedéet yooyu yëpp defoo ko woon lii àdduna mooy nit ki bu yoree dara daf koy fonk man góor gu mer ak gu merul man sama devoir dama koy def man su ma meree laa gën a mën a sëy góor soo xuloo moom bu duggee ci kër gi dañ la fekk sa responsabilité yëpp mat même añ bi su daa tardé 10 minutes bu mu ko fekk mukk tardé na lépp mat sëkk boo daan fàtte sax di kaf di attaaya ak di bàyyi te ma xam ne bëgg na ko sax loolu yëpp doo gis benn bu ci manqué waaye nag yooyu yow nekkoo ci néeg boo xam ne ku fa ñëw mën nga faa dallu gone yàlla ci ëpp coow kër gi doo dégg doo bàyyi amoo fooy réglé wu am koo xam dafa ñëw nekk koo xamante ne daa pare góor ñi moom la ñu wut organiser këram wala mu organiser néegam wala mu organiser li nga xam ne mooy temps bi mu war a jox jëkkër ji wala guddi jot mu di ko won loo xam ne mësu koo gis munoo fexe ba xolub borom kër bi jëmm jee poos bi dëkkul ca néegam lii dong mooy coow li bàyyi ba nga xam ne def nañ ngay commencé def moom moo métti te moo bari nag ci jigéen ñi wax dëgg yàlla ndax am na ci yoo xam boo duggee ci kër yow miy jigéen sax da ngay rus da ngay xam ne jigéen jii nekkul ci li mu war a nekk te nit ki lii nga xam ne mooy mbiram dee ci nekk saa boo xëyee boo bañee ku la yàpp waaye kuñ fi yàpp yaa teggi sa place xale yi nag pare nañ fëkk jëkkëri jàmbur yi dong lañ fi nekk ñoom bañ nañ ko ba sa escale lañ koy def waaw kër yi ngeen di kër yi yéen defe ne yee moom kër gi maa fi jiitu ñoom léegi waxatuñ kër gi dañ koy ber uti seen ñaari néeg rek dafa ak borom kër bi di ko won loo xamante ne dañuy jël seen temps ab mère fattu leen njëkkee nekku fa leen te góor ñi léegi lu ñu wax ñu ne waaw góor ñee signé di lii laay def de mu ne waaw
ndax lan bakkanam bii la bëgg ak fu mu ko noppaloo. nit ki day fonk borom këram, fonk boppam, fonk njabootam, fonk këram. waaye yow lépp lañ la koy defal ba pare ñu indi ko xam ne mooy def. yow benn dimanche jot rek jigéen dafa war a dugg ci biir këram togg añ togg reer bale minaas jànq bi du ñëw wan borom këram ne ko li may liggéeyi moo tax waaye man sama kër kenn du ma ko gérer nii laa mel. waaw loolu boo ko dee def góor ak lay respecté. ndax day xam ne lii ngay def kat ay bisa ko waral wala liggéey bi te waxtaan ngeen ci ba juboo. waaye yow lalub lal sax dangay toog ci saal bi ne borom kër bi ñëwal dugg fii ñu lalal ma. am koo xam ne mooy lalal boppam néegam kenn du fa jaar kenn du ko raxasal salle de bain yëfi borom këram moo koy fóotal boppam mooy ranger mooy defar kooku la ñuy gën a fonk bu ñu amee lu ñuy sutur la woo kooku lañ koy jox. jénguñu de waaye am na ñoo xam ne nag ñoo jénguloo sëriñ bi ndax ñàkk a def seeni responsabilité. macha allah Seyda xam naa point boobu moom dañ koy beral waxtaan spécial incha allah. bu ko jot mayaatee incha allah. muy point boo xamante ne jigéen ñi nga xamante ne xëy na seen wareef ci sëñ bi ak seen wareef tamit si biir kër gi manqué na des na bu baax a baax taxawewuñ ko ni mu waree loolu moom tamu boppam la dafa nekkoon laaj boo xam ne mënuñu ko woon a bàyyi mii noonu kon ñu góorgóorlu bu baax suñ mbokk jigéen yi ñu ngi jaajëfal Seyda bu baax si thème bi nga xamante ne tey indi na ko mu nekk thème boo xamante ne bu ama am solo la bu bari njëriñ tamit macha allah ñu ngi koy ñaanal yàlla yal na yàlla dëgëral ko bu baax a baax yokk xam-xam bi dëgëral làmmiñam bu baax a baax may ko wér macha allah xam naa ñu am tuuti duñ si dolli rek ndax li mu fi wax moom am na solo lool waaye ñu laal si tuuti rek comme li mu daaneelee sànq ndax jigéen moom jàpp naa ne boo nekkee góor li mu war a def defu ko yow la nga war a def yow nekk ci yow ku jigéen ki bul ni kii li mu war a def wala li mu seq ak man defu ko rek yow tamit nga toog bu ko defee couple bi mel ni dangay fayantoo daal loolu yow ku jigéen ki yow loolu waru la bu defee li ko yàlla wax sa digganteeg moom muy ay responsabilité bu dee mi ngi koy def baax na bu dee defu ko tamit yow bu ko fekk si loolu ba koy xijir wala nga tey ko côté wala li nga warloog moom nga bañ koo def déedéet parce que damay faral di wax ne ku si nekk muy ku góor ki wala ku jigéen ki ku si nekk yàlla subhanahu wa taala yow la war sa morom la lay laaj yow ku jigéen ki yàlla doo la laaj yow sa mbiru boroom kër de wala ku góor ki yàlla doo la laaj sa mbiru soxna déedéet wante yow soxna si ani yow àq yi nga yore sa boroom kër loolu la yàlla subhanahu wa taala di laaj yow ku góor ki tamit àq yi nga yore sa soxna ndax matal nga ko yàlla yow la koy laaj kon ku si nekk la nga xamante ne moom la la borom bi war a laaj yow loolu yow nekki ba bu la ko laajee tontu bi nekk tontu boo xamante ne bu jub la kon góor bu nekkee soxnaam bu defee la nga war a def yow soxna yow defal la nga war a def ndax ku si nekk yàlla subhanahu wa taala la la war rek loolu la lay laaj beneen bi nga xamante ne ñu ngi koy bàyyiloo xel moom mooy xusnul muamala muy nekkin boo xamante ne nekkin bu rafet la bu góor ñi war a nekk ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy soxna yi bokk na si muy di communiquer ak ñoom parce que damay wax ne relation néegu sëy moom communication moom moo ko yor parce que mënoo nekk ak jigéen rek teg ko nee ni meuble Seyda doo wax ak moom xamalu la dara loo dugg du xam loo lijjanti du xam teg ko nii bàyyi ko di ko xool góor danga war di waxtaan ak sa soxna say ambition ak say bëgg-bëgg ba lépp loo xamante ne yow nan nga ko sax moo xam sa liggéey la wala si biir kër gi sax diisoo si ak moom laaj ko si xalaatam bu ko defee moom mu jox la xalaat lu mu si xam mu wax la mais bàyyi jigéen tamit teg ko rek doo waxtaan ak moom doo def ak moom dara loolu tamit dafa nekk loo xamante ne lu doy waar la si néegu sëy ndax communication moom jàpp naa ni moom moo yore lépp daal moo yore lépp mi ngi noonu beneen bi moom mooy ataawanu alal birri wa taqwa ngeen di dénkante boo leen bëggee tamit diggante bi di neex ngeen di dénkante dëgg ak li nga xamante ne moom mooy ragal yàlla parce que damay wax ne ànd li ko lal tamit moom mooy dénkante dëgg ak ragal yàlla ñaar yi dafa bokk ci base yi nga xamante ni day dëgëral ànd parce que fii yéen a ngi dénkante ragal yàlla ku si nekk tey jii am diine moom ñu si bëri boobu am na ñoo xamante ne leneen moo leen dugal si góor waaye am na ñoo xamante ne diine moo leen dugal si góor léegi nag diine jooj nag di ko sàmm wala di ko dëgëral yi bokk ngeen di dénkante ragal yàlla di dénkante dëgg ku si nekkul si dëgg nga boo sa morom taaj ko ni ko bëggoon naa ngay defee nii bëggoon naa ngay def nii bëggoon nga bàyyi lii bëggoon naa ngay doxalee lii bu ko defee ngeen di communiquer di dénkante dëgg ak ragal yàlla nga xamante ne loolu moo leen di gën a dëgëral daal ndaxte damay wax ni
islam moom bàyyiwul dara. islam ñu nag islam ba ci biir néegu sëy yi moo ñuy tracé. yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa nekkoon koo xamante ni ku gën si njabootam la. ku gën si njabootam la mi ngi noonu bu dee nag dañ koy roy nag ñun tamit dañ jéem a teg suñu tànk fa mu ko tegoon roy ko ci gën góor nga xamante ni gënoon na ko si li nga xamante ni moom mooy njabootam. mu nekk loo xamante ni lu am solo la ndax mënu ñun dañuy roy yonent bi ba pare di jël lii di bàyyi lii. moo tax foofu noonu soxna Soda. naam kenn laaj na ci. ñaari point rek mu ne ci wàllu communication boobu. dëgg la borom kër bi nee na lépp laa ko daa wax. mboolem lu ma masaan di dugg daf koy xam. waaye dafa dem ba di ko tasaare. am na lu la góor di dénk bëggul yaayam dégg ko. dëgg la wala rakkam. ab projet la bu mu samp. ñëw di la ci laaj xalaat pour bu ci sonnee wala mu am ci xalaat mbaa mu am ci lu koy metti mbaa mu dem ba daja technique mu ñëw nettali la nga mottalil ko yow soxna si mat ko yaay sëkk sans muy dem ci yaay ji nga xam ne moo fi nekk. ndax loolu su ko yëgee mën naa indi yeneen provocation yoo xam ne mënoon naa ñàkk ci bu amoon soxna su baax. su téye làmmiñam bu ñu yar ku xam li ñu koy jox. waaye nee na léegi bi ma demee ba gis na tasaaroo na sama lépp laa tëj léegi nag moom mu ne man damaa soppeeku. bi ma demee ba takk ñaareel. kooku tamit nekk ku ñu yar ku mën a denc secret. ku mën a ànd ak man ci mat gi nga xam ne mottalikaay gi nga xam ne maa ngi koy bëgg a mottalante ak moom. koo xam ne su ma ko mësaan a wax dara dina ma ko lijjantil ba ni mu koy favoriser man dama yéemu ci soxna si nga xam ne moom laa yor. léegi nag ñoom nit ñi jigéen ñi foofu lañ teg ne jàdd dafa am kii dafa mooy kii moom dafa jàdd moom waaw bëggatuma ci lay ñëw. xuloo bee xeex bi duutu dakk lu mu am kee la ko jox. léegi yépp moom lañ ko jébbal xam nga lu tax daf laa ëpp ab yar gën laa dund ragal yàlla. kon loolu mooy li ñu rawante moo waral communication yi du génn am na beneen boo wax sànq. bi nga mujjee wax sànq. mooy dénkante ragal yàlla ak. dëgg waaw maanaam tegu ci dëgg dafa yombal mbir yépp. waaye dëgg googu nag soxna Soda loolu nag moo amul nag. góor ñi liñ lay wax ak la ñuy def daa bokkul. dangay toog fii ñëw di xuloo ab xale nee na man damay ñëw fekk ko ci portable la mën ko kii kan la. mu ne ma kii daf may woore mu ne ko kii lim lay woo bari na de yenn saa dama koy gis nii toog nii nga toog mais du ma ci wuyu sax waaye lim lay woo dafa bari boo ko bëggee moom xale bi moo ko wax de doo ko takk. waaye bul nekk ak moom di jéem a sax ak moom. nee na mu ne ko déedéet kii boobu kii wu ma ko dafa am lu ñuy lijjanti man ak moom mais dama xëy rek gis statut yi muy takk mu xoolal xale bi ne kii la mu ñëw mu ne ko kooku nga daa gis mu may woo bari mais damaa xam ne su ma la ko waxee da ngay tas. waaw lu tax doo wax dëgg gi bu la ko waxee da ngay tas doo wax ba xam day tasam déet. ak lan moo gën a métti nga ne tay sa portable yem ci yow ñu takkal la. moom mu soloo ca fa mu nekkoon ca kërub xaritam dem ba photo yëpp pare muy wàcc ci guddi gi rek moom muy toog di xaar ba yàgg mu jël téléphone bi gis statut yi. nekk sëñ bi dajoon def mariage am. nee na nees tuut téléphone bi wootee damaa ñëw mu téye ma xam naa bay boo nga jégg ma su ma ñëwee suñ waxtaanee rek dinañ juboo. nee na nii laa toogee nee na keroog sama guddi googu daa mel ne dañ may bërëng ci ay xal ndax man xawma man fan laa war a commencer ak lan laa war a wax. su ma génnee dina yàq li nga xam ne moom laa fondé woon ci kër gi ak li ma fi muñoon lépp. su ma yëkkatee samay kàddu dinañ ne kii xamuñu woon moom ci lii ci yow. ndax man wax kenn mësuma àtte wala ñu taaj ma toog ba ci yàgg ma jóg julli ñaari ràkk mel na sama xol bi dafa commencé di féex mel na dama koy mën a supporter te loolu yëpp lan moo ko laloon ñàkk a wax dëgg boobee mu koy laajee booba ma ngi ca mbir ya léegi nag naka la sëñ bi ci kër gi moom borom kër gi dëgguwul ñi ne ci kër gi lu ñuy dëggoo lu ñuy dëggoo loolu moo nekk ci biir kër yi ñàkk a dëggu geeg wax lu du dëgg geeg di woote téléphone yi génn ca mbedd maag dem ci salle de bain yeeg toog ca bureau ya di wax ak làqatu bi derrière ba yàgg nga ne ko ceppet dem taxaw fa la yaru mburu naan aloo bu ma wooti yooyu yëpp dafa mën a ñàkk ku aw ci dëgg yooyu jëru nga koy fekk góor dëgg boo resee sa kër reste say responsabilité ñeme sa dépense garde sa njaboot téye leen kenn du bouger takkal ba ñeent bu la neexee fukk kay boo ko takkoon bu ñu leen dagaloon fukk na da nga gis ñu takk fukk waaye ñeent rek lañ leen yemale yàlla jàppale leen masha Allah ñu lay jaajëfal bu baax waxtaan bi am na solo xanaa di ñaan yàlla subhanahu wa taala rek yàlla yombalal ñu insha Allah man mun a am suivi bi nga xamante ni jigéen ñi nga xamante ni ñoom ñooy xaw a wàcc seen responsabilité si biir kër yi insha Allah tam boobu moom dinañ ci waxtaan insha Allah di jaajëfal suñ cameraman bi Cheikh Serigne ñu ngi koy jaajëfal bu baax di ñaan yàlla na yàlla yokk chaîne bi nga xamante ni moom mooy Layente Bi TV gën ko jëmale ca kanam ndax wax dëgg yàlla seen la boo xamante ni
bu jàmbaare la si yoon wi ndaxte jàllalewul lu dul rek alquran ak sunna wante jàllalewul lu dul loo xamante ni daf ñuy dolli suñu wàllu diine mi ngi noonu kon xam naa ni képp koo xamante ni yàlla may na la loo ci def rek incha allah nga def ko ci numéro baa ngi noonu affiché si li nga xamante ni moom mooy écran bi incha allah ndaxte am na matériel yoo xamante ni ba léegi yàlla def na ni jàpp na la gul si suñu côté ñuy ñaan yàlla rek lu ci waaye yéene def ko ci rek numéro baa ngi noonu am na Wave am na Orange Money nga tàbbal ko ci yàlla subhanahu wa taala fay leen yiw kon ñi ngi jaajëfal Seyda bu baax a baax di ko wax jazakillahu xayran assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.